waaw jaajëf ba léegi yéen ñi ñuy topp si biir réew mi moo xam ci biir réew la di suivre li nga xamante ni moom moo di suñu liggéey nekk koom-koom nekk environnement nekk développement tey jii ñu dellu si waat fii ci Kër Lahine. Kër Lahine nag mu ngi nekk si commune bu Diagane Barka arrondissement bu Djilor département bu Foundiougne région de Fatick. Tey jii nag si toolu Mbaye Dieng lañ ñëwaat. Mbaye Dieng ginnaaw boo xamante ni tey jii daf ne ay moyen ba installé fi tool bi mel nii bàyyi fi ay rakam ak ay liggéeykatam ngir ñu mën a daan doole si biir maraîchage bi nga xamante ni nekkoon na liggéey boo xamante da doon nelaw ci commune Diagane Barka si njàppandalu Mohamed Nasir Cissé ci ay idéem ak ay moyen am tax na ñëpp yeewuwaat si. Aliou Dieng ñu ngi lay nuyu. Xam naa kàddu gi bu gën a mën a kawee dinañu gënal bu baax a baax. Tey jii ana lan nga gis ci maraîchage bi yow? maraîchage gis nañ ne am na njëriñ te noppal nañu bu baax a baax ci liggéey. noppal na leen bu baax a baax si liggéey. Ci année yi paas yi yëpp ci fan nga daan noor ak ci lan nga daan noor ba tax tey nga dellu si waat fii ngir ñëw sa dëkk ngir nekk si maraîchage bi? waaw daan naa génn di noor yi Dakar daan naa génn di noor yi Dakar andira nag mu maa ngi nii maa ngi sama biir dëkk la sama biir kër di fi tànn di fi am tiraan bu baax a baax loo xam ne moo uti moo fenn ci àll bi maa ngi toog di ko am sama kër bu baax. léegi loolu boo ko amee ban yëg-yëg nga ci am ak ban gis-gis nga ci am? ah xam nañ ne loolu xam nañ ne loolu moo gën ci ñun am nañ ci kontaante bu baax a baax te am nañ ci yaakaar boo xamante ni jàpp nañ ne mën nañ ci am leneen lu comme lu ëpp lii daal. idée bi da nga daan dem si yeneen dëkk yi ñu ko daan bayee di ko fa bay wala yow yaa toog ñëwal mu ñëwal la wala da nga gis si sa commune ne nit ñaa ngi koy def rek nga ne kon xaaral ma ñëw dellu si waat solution baa ngi? waaw damaa gis samay morom di ko def di si tedd après ma proposé sama benn grand après mu jàppale ma ci matériel bi mais man mosuma dem fenn di ko bay. defoo formation bi? non mosuma def formation. gis naa fi Diakhatou mu ngi def réussir supermé bi Sablé bi Bassenté bi tout ça. léegi nag yow comme defoo formation bu benn malade yi ñëwee feeñu si gàncax gi yow naka nga koy traité? benn malade yi damay laaj ñi nga xamante ñëw jëpp xam-xam bu ñëwee xool gàncax bi xam feebar bi mu feebar après ci leen wax posa bi nga xamante ni moo ko mën a traité pare ñu wax ma jënd ko daal di ko kii. soo ñu mënee ñëwal tamit noor yi nga daan noori Dakar ak bi ngay noor fii nii ban moo ëpp rendement si yow? non genre bi ndax campagne bi pare waaw loolu ndax genre mënaguñu ko xam daal ndax liggéey bi pare waaw liggéey pare quand même liggéey bi pareegul mais li nga nekk si tool bi ak marchandise ba nga téye da nga xam marchandise mi boo ko jaayee lan la mën a jural waaye tool bi tamit boo xaymaa li nga fere am nga njort ne lii nii war nga mën a cité ne moom moo war a tane sama noor daaw waaw wala déet? waaw jàpp nañ ne mooy tane la la ñu daan wuti ci àll bi jàpp nañ ni moo ko tane moo ko tane bu baax. suuf bi ñëpp ñu ngi dawal jëm si waat suuf gis nañ ne tey jii nii développement munta am sans ñu respecté waat mbay mi. léegi maraîchage bi yow débutant nga da nga yegg si bees ndax yaa ngi sóoraale la nga continuer si comme ça loolu wala da ngay essayé nii rek par bu doxee nga jàpp bu doxul nga dellu si li nga newoon? non ñun moom instant bi moom booyatuñ xel dem feneen bu neexee ñu ngi ci bu naxadee ñu ngi si. donc gis nañ ne tamit jaay yombul jarle yombul mën nga góorgóorlu si sa am say variété yu bari mais jaay yombul tey jii nii bu fekkee ne nii luuma bi wala marché bi tey jii ñu ngi xalaat tëj marché yi bu tombeeg yéen seen i gàncax ñor si yan situation ak ban solution ngeen ni def pour jaay ko? waaw instant bi moom daal fi ñu waxee yow ni fekk nañu dagg suñu léegi ba noppi war a dugg moom ci marché instant moom ñu ngi def daanaka bu nekkul luuma daal moom dinañ dagg marché ni dugg ak moom ci dëkk yi di ko jéem a jaay. di ko jaay. waaw di ko jaay daal. yan variété nga fi ñor léegi problème waa yoo xam ne ni jot nga koo dagg moom ba commencé koo jaay? instant bi maa ngi ñor la batañte maa ngi ñor la jaxatu ak kaani salaat ak kànja. ak kànja. maa ngi dagg bu baax. waaw ñu gis ne tamit par rapport nekk ci àll bi di woote téléphone tey jii ngay liggéey si sa bindu kër daanaka loolu tamit
yakana benen avantage ta amon lo taw fex lo mo taw fex dama lañ ko japp legui na sa morom yi nga xamanteni ñu ngi ci ay Dakar ay Thiès di fay location lolok lolou ta baye lu melni seen ginaaw keuri bo don bo len don conseil yow lan nga len di wax xaraa ñu baye xam kenn ko nek da am lu mu gëm tay ki nga xamanteni da am lu mu gëm tay pour nga jëne ko lim gëm andi ko ci ñe jox am lolou yom ba ku ci dem ba xelam del ci rek mo bu ñewé dina ay zir da lon lañu gis. Est-ce que tu sais Mohamed Nazir Cissé? Je ne sais pas. Si tu veux lancer, Je ne sais pas. Sa cadre gu muju ah sama cadre gu moy di sant gu deug gërem rek ta rafelu da liggey bi sa liggey ma xol nañ ko trop ma sha Allah merci bien jajeuf voilà kon yef yaangi nonu tay jilé keut line la ñewon ngir amal fi sen reportage wëral nañ ñen mbolem tool yi nga xamanteni ñu ngi ci biir dekk bi ci ko fi ci toolu mbay jien voilà ci cadre gu Mohamed Touré ja ngeen jëf.